yonent yàlla Isa dafa daan wax waa këram bëgg leen bu dul man boog sax di ngir yàlla. waaw waaw daf ko daan wax waa këram man ku ko sopp la. maa ngi koy nettali Pape Malick mi bu ma ñëwee fekk sax ñu taal télévision ñuy def émission boo xam ni moom moo ko moom du ma ñeme ñu fay ko yàlla xam na ko. waaw ndax orma bu ma ko ameel ci sama biir xol loolu yàlla xam na ko. mu mel ni kon nag tubaab yi bari nañu sikk waaye am na kilifa gu ñu bootu ci gannaawam gu bare doole. waaw te mu yonent yàlla Isa ku yàlla may doole la. waaw bu dul woon loolu ba léegi àdduna tukki. waaw waaye ku yàlla may doole la. moo tax yonent bi daf daan wax axi Isa di wax axi Musa. waaw dafa leen soppoon. waaw ba tax na kon nag yal na yàlla defar yépp. yal na yàlla taxawu góor ñi itam ñu taxawu jigéen ñi. yal na yàlla taxawu jigéen ñi itam taxawu góor ñi. parce que ku ci ne am na foo tànne sa morom. loolu la yàlla dogal te yàlla def réew mi muy réewu jàmm def ko muy réewu yiw. li nu ñàkk yépp ci yiw yàlla am na ko. moom mi ko am yàlla na nu ko defal. yàlla na nu ko defal ci zahir yàlla na nu ko defal ci batin. te yàlla may nu cawarte ci jaamu ko. cawarte it ci liggéey parce que toog it defuloo dara baaxul. waaw toog defuloo dara baaxul. nu yàlla may cawarte. nu yàlla may cawarte. yàlla nu yàlla may cawarte. loolu mooy li nga xam ne mooy ci nekk.